réew mi doxut te lu réew mi defar nga ni dama koy yàq. am na ñoo xam ne rey leen moo gën baleen billahi rey leen moo gën maa la ko wax de maa la ko wax. benn sénégalais bu dee ñëpp am jàmm lu muy wàññi ku bëgg a taal Sénégal kay wax dëgg yàlla yow lañ war a taal yow lañ war a taal nun taalu wunu maa ngi dégg sama doom ndeysaan yow. gaay yi kaa bi dañ koy tempo ndànk parce que kii mag la quoi nañ ko def yëfu mag rek yaa ngi dégg man damaa xamul moom lan mooy problème am mais balaa ñuy dem da ngeen di like vidéo bi bu leen neexee partager leen quoi mais en tout cas like leen vidéo bi loolu mooy farata ji like leen ko quoi ñi abonné gul abonné leen yu pangol ngol kaay. sénégalais yi yéen ñi dëkk ci réew mi te bëgg réew mi boyoboo ngeen jóg nu xeex pour sunu réew mënuñu seetaan benn groupe ñëw di jaay suuf si ba mu jeex takk te ñoom duñu doyal mukk bu ndakaaru jeexeet ñu génn jaayi feneen fa jeexagul ñun ñii nag noo war a am fulla ndax kat bu ñuy gasu bàmmeel ni la ci lañ lay suul dëgg man balaa bàmmeel baa yegg day fekk nga rey ma ba noppi. xam nga ñun sunu maam yi dafa am nu ñu daan fale nit dafa am it ñun daan jiitale nit dañu daan seet kan mooy ndeyam ñu gëstu weenam ba mu set wecc ñu ni geño gu mu bokk ñu gëstu ba mu set wecc ñu ni kii boo ko dénkee dina am ay jomb waaye nag seetatuñu dara léegi dëgg ku leen neex jël te dama yaakaar ni bu ñu la nommé sax ministre wala directeur waroo nelaw li war a nekk ci sa xel mooy fardeau boobu dafa diis kay liggéeyal sa réew waaye am na ñoo xam dañ naan nag ubbil nañ ma buntu daal di jekk xam nga wolof yu njublang yi sax dañ naan nguur lekk ak naan folliku day bette li wér te wóor daal moo di am réew kenn mënu ko defar te bëggoo ko ce n'est pas possible et puis mënoo ko defar te doos gor mënoo ko defit ci parce que bëgge du mat ngor mat bëgge du mat ngor mat loolu la Fatma waxoon ba mu ne bu mu maawoo ngoone laa bëgg ñu ni ko lu tax nga bëgg ko mu ne parce que nee na bëgge du mat ngor mat ay waa ji gaañe ni ngeen di jaayee suñ suuf si ni ngeen di jaayee réew mi ay waay xanaa seen yaram war na daw sax nag ngay fekkee terrain bu nekk ca boor géej nga xam ni danga ba pare ngeen di ko jaayante ay ñeenti téeméer bu kooku bu paree dem jaayee 1 million le mètre carré nga dugal ci sa biir di ci dundal sa njaboot bu paree bu ëllëgee nga jur ay caga rek ak i agresseur ñooñu képp nga mën a jur ay woyu riba kuñ ci suuxat ba nga màgg mënoo tekki dara mënoo baax ñu ngi fi gis ñu tekki ñëpp seen bàyyi dafa yoroon alal ju lew ñu cay dund mais sa bàyyi réew mi la jël deretam di pikil ko manque ko di ko xonteeg njabootam yow mën ngaa jur sax ñoo xam ne ëllëg mën nañoo sut ko ay dëmm parce que yenn yi ak dëmm la dëmm du dara du lekk lu ñëpp moom dereti nit ñi nga ni ko fuuf di jaay sunu suuf di ko lekk di séddoo ñenn ñi poste bu ñu am fu ñu jaar lekk nañu la fa newoon léeg-léeg nga gis ku lekk ba noppi sax taxaw ci rajo yi di wax naan man damaa am valeur ban valeur nga am yow nga bokk ci sàcc si ba jekk ci bëgg noo gëm loo ni tu es un vrai nangam c'est quoi ça. faut qu'on se dise la vérité Senghor fi la bawoon sunu suuf Abdou Diouf fi la bawoon sunu suuf si ñu ngi ko tàmbalee saaxee depuis l'an 2000 loolu Sénégal yépp gis nañu ko foo daan gis réserve bu suuf amoon dem na àllub mbaaw bi am na kilifa gu ma woo barki démb ni ma suñu moytuwul ñii seen xiif gii nu xiif suuf buñ ko arrêté wul léegi dootoo gis àllub mbaaw géej amatut foo toog sax féexlu amatut te loolu dara defu ko dul ay nit yoo xam ni dama jàpp ne am na lu leen manqué seen diggante ak seen borom am na lu leen manqué seen diggante ak réew mi parce que Sénégal ngay gis benn waay ngeen bokk dëkk cib koñ muy luye ngay luye léeg-léeg ñu coupé sax courant mu dugg cib système 2 ans 3 ans mu tabaxub immeuble ay waay gars yi bu ngeen xamoon milliard ni mu toll liggéey ko yombut waaye xëy doonu milliardaire Sénégal rek la bari Sénégal képp la bari xam nga ñooñu ay sàcc lañu yu feeñ man am na ñoo xam ne sax dama yaakaar ni dañoo war di am kersa dëkk ak say doom ak sa jabar yoroo dara ba mu yàgg rek nga xëy ci benn at nga tabax këru 150 millions man yéene naa Sénégal yépp ku ne am kër waaye teg ko ciw yoon
bu dee kër gi jaay suufu Sénégal moo la koy may dëgg-dëgg loolu c'est grave. xam nga man bañuma benn sénégalais boo xam ni entrepreneur la nit ñi ñëpp a bëgg ab kër te kuy fayu weer yu yenn yi sa salaire matul 200000 doo am kër mukk ci àdduna boo bëggee dépendre ci salaire boobu waaye am na benn promoteur bu mën a jël ay terrain ay hectares état bi jàppale ko mu viabiliser ko def ko ay terrain jaay ko nga xam ni boo fa dëkkee sax mën nañ la ni 25 ans nga koy fay weer wu dee 50000 bu dee li ngay fayu koy wax dëgg yàlla ay miet la mu ngay jéem a joxe 50000 rek ba kër gay mat nga am kër mais léegi da ngay gis benn promoteur bu nu jox sax ay terrain yooyu pour mu tabax ko ay kër mu defar terrain te léeg-léeg sax nga gis ku ñu may ay terrain mu ni dafay defar usine entreprise la fa bëgg a ubbi pour jël ay employé wax a wax bañ jox ko mu defar ay kër jaay koo jox mu jaay géej gi jaay nañ ko ba mu kii te doon réew mii dëgg-dëgg am na ñooñ bu ñu ko yoroon kenn du nu yab kenn du fi am kayitu juddu ba fi am nationalité sénégalaise may wax ñu jaay la terrain te article 64 tere ko mais pourquoi man bu ma moomoon réew mi waatal naa la ci yàlla ku fi nekk di étranger da ngay jënd carte séjour mbaa nga alma dëkk bi carte de séjour lu waaye yii nii wax naan CEDEAO ñun ànduñu Afrique bëgguñoo ànd man li am na lu tubaab yi wax ni l'État n'a pas d'amis il n'a que des intérêts je crois à ça man samay intérêt bu ma moomoon réew mi bépp étranger bu fi nekk di nga dagg carte de séjour pour lan doo ko dagg Mauritanie gii dañuy dagg carte séjour mais Sénégal da ngay dugg boo duggee sax kenn dootu la contrôler ba pare da nga retourner di nu saaga naan golo gu fi ñëw mën naa am kër boo amee xaalis ça veut dire que dañu yàpp léegi waaye ñi nu yàpp xam nañu leen ñi nu wër mais boo dëggee nag ñëpp yàpp. sama xel ñaaw na sama xel ñaaw na oh lay la amoon na fi. waaw yaakaar naa ko de. gaay pare guma de pare guma léegi kii doon wax lii nii diglu leen ko moom moo waxaat lii. personnellement li Macky Sall def ci Sénégal musuma gis président bu ko fi def te gaw ma ni beneen dina ko fi def Macky Sall dafa am lu ko yàlla defal yéen xamu leen gis nga déglu naa Cheikh Amar yàlla na yàlla dolli wéram ak fan wu gudd taalube bu baax boobu nee na Cheikh Salihu bi Macky di jotee ak Ablaye Wade dafa dem wax ko mu ne ko Ablaye Wade xanaa xamut ni Macky Sall ci moom la Sénégal di defaroo. ferme-moi. yow boo màggee di nga mën a fen. li mu defar ci réew mi kan moo ko fi mas a defar ci ay tali ci ay BRT ci ay TER ci ay avion ci lépp ak lycée ay université ay hôpitaux Macky Sall il a construit le Sénégal ku ko wax ñu saaga la maa ko wax mais TER bi aussi les autorités sénégalaises ngeen sécuriser ko parce que ñii ils sont capables d'aller mettre le feu. léegi gars yi léegi dama leen di laaj man Pa Ngol Ngol bii lan laa ko war a wax instant loolu laa bëgg a xam ne man lan laa war a wax Pa Ngol Ngol quoi instant bi moom am na dafa am problème quoi moom boo leen déggee bëggee dégg am na ñu naan kii dafa bañ Sonko kii bañul Sonko kii day encaissé nekkul dafa bañ Sonko de kii day encaissé fi mu toll nii fi mu toog noonu lu mu fa wax dañ ko wax loo ah yéen xam ngeen ne kii li mu fi wax yëpp xam ngeen ne li xew ci réew mi yëpp xam na ko moo ko tey moo gën a xam li xew ci réew mi mais comme nag day encaissé moom yaa kii rek comme da ngay encaissé moom noonu rek nee nga Ousmane Sonko moom dañ ko war a rey parce que tuddoo trop mais ñun dofuñu nee nga moom dañ ko war a rey léegi yéen loolu ngeen jël li ngeen xam ne Sonko moo leen di të li ma leen waxoon rek da ngeen ŋaang mu wadd ku ko bëgg a rey yow yaay dee kooku yàlla jëlee gu ko fi bay boo ngeen noppali ko léegi li leen di métti mooy da ngeen di xëy di ko gis muy génn di dox ci mbedd mi nit ñi di ko topp di ko yuuxoo seen xol yi di dagg lu soo leen moytuwul sax yéen a koy njëkk de parce que loolu xol bu bon la lii dagg seen xol yi ngeen xëy di ko gis léegi loolu bu yàggee da ngeen di gaañu da ngeen di gaañu de da ngeen koy jiitu ji de xam nga ne li ngay wax nii boo nekkoon ci réew mu yoon nekk yow mii waroo fanaan sa kër parce que su ma waxoon li nga wax tey jii suba ñu jël si ma tey jii wax ji nga wax nii ngeen ne kii dañ ko war a rey tey jii man su doon damaa waxaat même wax bi jëmale ko ci yow suba gars yi jël si ma kon yow yaay kan yow yaay kan ba taxaw ne nit dañoo war a rey nit yow yaay yàlla yow yaa bindaate yow bay sàkk ku ñuy rey ak ku ñu du rey Macky Sall jëlu fàlluñu ko ci réew mi jox ko suñu bakkan yi de suñu alal lañ ko jox waaye joxuñu ko suñuy bakkan permettre uñ ko muy rey kii wala kee ba nga koy digal ku muy rey ak ku muy bàyyi